sama waa TikTok da ngeen def Alaaji Mbay laa leen di woowal Alaaji Mbay bu Ama Baldé allo. allo kooku la Alaaji Mbay. kooku la. ça va bien man la Binta. waaw. Père Bécaye moo ma jox sa numéro léegi. donc dañoo ñëw pour genre am benn combat bu ñu bëggoon tëgg benn grand combat. léegi ma waxtaan ci ak Père Bécaye ku dem dañuy doog a ñëw il faut ñu am mbër boo xam ne àdduna bi da lay bëgg. après mu conseillé ñu jël sa numéro léegi da nga bëggoon tëggal grand combat yow ak Tapha Tine. Makan. yaa ak Tapha Tine. Tapha Tine. non ñun wax nañ ak moom ba pare moom d'accord na léegi ñu ne nañ wax ak yow. Père Bécaye moo la wax nga wax Alaaji Mbay ak Tapha Tine. bien sûr. Père Bécaye xanaa bañee ma noonu def. non du question bañ mu liggéey la rek benn 5 minutes bi ngay sëgg ci arène bi pare jël sa xaalis. non mais est-ce que Tapha Tine la wax Tapha Tine. Tapha Tine la ma wax mbër. waxu la sa rakk ji Njaay Tine wala kenn. Tapha Tine la ma wax Tapha Tine la ma wax moo tax ma ne naa wax ak yow xam naa ne du am problème boobu. non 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 est-ce que doo ko waat nga laaj ko. non mais man aw ma di woo ñu ay xale ay mag la ñoo fekk en plus lii lañ bëgg loo xam ne amateurs yi dañuy kontaan mais en tout cas loolu combat la. non mais man damaa deful kenn lu tax mu war maa booleeg Tapha Tine man it waruma bañee noonu man pour man. mais man defuma loolu nit man jàmm rek laa xam ak waxtaan ci jàmm ak avagre man defuma nit lu tax nga war maa dëgg man ak Tapha Tine fii bëre ñu waxante dëgg rek. wax ñu ñaata million nga soxla ñu fay la ko ndax dañuy avancer nekk ci leneen. non non mais man moom. million kay boo koy lekk dafay nga lekk kooku sa sago mais million doo ko jël combat boo xam dañ la koy dëjëlee vraiment nañu waxante dëgg. dëj non dëj mu faa ñàkk am de mbër. bu nga tekki moom jarul ngay jël loo xamante ne vraiment dañ la ci utal ay corbe yaaw ak yoo xam ne nii du ko jar daal vraiment. yaa ngi yàq zone bu neex yaa ngi yàq zone bu nar a neex. non xoolal leen ko keneen rek est-ce que loolu nga xoolal beneen mbër. tey boo ñu doon proposé ban mbër nga ñu proposé. Tapha Tine Bombardier bii passé leerul doo leen ko jéem a leeral ah ko jéem a leeral. mais loolu neex loolu neexul amul bés. jarul leen nañu waxante dëgg rek yow bu doon sa frère doo ko conseillé loolu. mais loolu neexul amul bés yow àdduna yow lañ topp yow la dañuy topp. waaw mais àdduna mun na soppee man xaruwuma nag waaw man vraiment wax dëgg yàlla maa ngi fi waaw moo ko di kanam ñaanal